fàttali suñu bopp leen fàttali ñu weer ni wax ci jullit melokaan bi jullit naka la war a mel ci sàmm làmmiñam bañ a jëm ay wax ju ñaaw jëme wax ju ñaaw ci ay mbokki jullitam loolu jullit bu nekk la war loolu yonent bi salaa sallam benn hadis bi mu wax rek mais laa yakmul imaanul mar'i xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi da ko résumé daf ko gàttal nit kenn ci yéen benn jullit gëm yàlla ko mat lu li bëggal boppam mu bëggal ko mbokk jullitam yépp nit ki ak jullitam du mat ak gëm yàlla ko mat lu dul li bëggal boppam mu bëggal ko mbokk jullitam li nga bëggal sa bopp nag bu boobu lay saaga bu boobu lay xas bu boobu lay wax wax ju ñaaw waxuma laa nag di ko dugal ci ay réseaux sociaux yi aussi di ko partage kenn bëgg ñu def ko sa waajur kenn bëgg ñu def ko kon ki koy def ñu wax ne li nekk ci moom mooy la kenn ku nekk la nga ci moom rek mooy génn boo demee ci béréb ñu teral la defal la njëkk ak teraanga bul jàpp ne yaa ko yeeyoo ña nga fekk si ñoom ñoo mel noonu yow mii wax ju ñaaw di ko jëmee ci nit nag na nga xam ne wax ju ñaaw yooyu ci biir yow la nekk kenn ku nekk la nekk ci moom rek moom lay génn yonent bi sax nee na kenn ku nekk ci yéen ak gëm yàlla du mat dul lan la mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokk jullitam yëpp kon kii wax lu bon ki mu ko wax daanaka booy sax mu bàyyi ci moom rek la dellu imaam wax na ko ci xut bi fa tuubaa liman shagala wa ay wax an uyubi naas wa baka ala rabbihi wa tarada anhu waswaas texe yàlla ki nga xam ne ay ayibam doy na ko sëkk muy xool ayibi keneen ay ayibam doy na ko sëkk muy xool ayibi keneen kenn ku nekk ci am na ayib boo xam ne bu ko xoolee du wax ayibi keneen doy na sëkk ku xool sa ayib doo wax ayibi keneen kii kenn ku nekk am nga bàkkaar yoo def yoo xam ne yaa ngi def ko yow ak sa bopp xam nga ko sa borom xam ko te nit ñi sax xamuñ ko bàkkaar yooyu boo ko xoolee doo xool ayibi keneen kon nañ téye suñu làmmiñ yi kenn ku ne xool li nga ñaawle nga jéggalu ko sa borom tabaraka wa taala xool li nga xam ne moo nekk ci yow ci ay ayib nga bàyyi ko xel te bàyyi ayibi keneen loolu mooy li nga xam ne ak jullit noonu la war a mel yàlla yàlla dafa dégg ak topp allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi yàlla yàlla def jàmm ci réew yàlla yàlla def jàmm ci réew yàlla yàlla def jàmm ci réew def ci mboolem léegi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin